سكرت وما الخمر المعتق شربنا ولكن بأوصاف النبي محمد يدب بقلبي سر أوصاف حبه دبيب حميات المدام المهتدي أخو الحب لا يخلو حشاه من الجواء ولا من دموع فوق خد مخدد ولست يا سيدي عنك كاتما ولو كاننا في نجدتي وتجلدي محمد عبد الله أفضل من هدى لدين حنيف من غير مشدد فأنما صلاة الله ثم سلامه على طه خير الخلق دون مفند أدعوك يا ربي في آمالي اللائي أعيين غيرك من دان ومن نائي فأنت يا ربي معبودي ومستندي ولم أزل منك مصحوبا بآلائي إني مريض وليس الطب ينفعني فأذهب الداء عني مذهب الداء بمن به سادت الرسل الكرام ومن سادت به القوم من ماض ومن جاء إني ضعيف فقير مسني ضرر لا تشمتن بي حسادي وأعدائي وقفت بالباب ذا ذل وذا أسف لما اعتراني من ذنبي وأهوائي قد عيل صبري بما قاصيت من وجع وما رأيت سوى ربي لأسوائي إني تحملت ثقلا لو تحمله زهلان لندك أو أمساك وعسائي أكاتم الحب مني ثم يظهره دمع الجموم ونار بين أحسائي فإن ردت سؤالي أين موقفنا ووافق الاسم مني خير الأسماء قد نقص اللحم مني ثم يتبعه دمعي فإنك حسبي من أطبائي أنقذ عبيدك إن الحرب قد درست أنيابها كل ذي روح بإحشائي فالجوع والعروي والأسقام هائلة فالكل في شدة من خوف إيذائي على الأرجاء إن فازت حياة تجدد بالغدو وبالعسايا بلاد لما تمت فؤادي وأرض الحل لها قطب البرايا أبو العباس أحمد من تولى به علم المصائب والرزايا صلاة ثم تسليم على من له دودة صلاة مع تحايا بسم الله بسم الإله
fas yéene bàkk Seexu Tijaani jaaree ko ci suñ maam Alxaaji Omar Caam waaye balaa boobu ñu leeral tuuti ci Seexu Tijaani Cheikh amoon na fukki doom juróom benn yay góor ñeent yay jigéen Cheikh amoon na doom taawam mu tudd Muhammadul Habib Cheikh amoon na doom buñ daan woowee Moxtaar Cheikh amoon na doom buñ daan woowee Isxaaqa Cheikh amoon na doom buñ daan woowee Xalifa Cheikh amaat na doom tuddee ko Muhammadul Habib Cheikh amoon na Muhammadul Kabir Cheikh amoon na doom buñ daan woowee Lalla Saadiya amoon na doom buñ daan woowee Lalla Aïcha amoon na doom buñ daan woowee Lalla Fatima amoon na doom buñ daan woowee Lalla Zeynab juróom ñett ya dañoo teel a génn àddina laata seen baay di génn àddina mu des ñaar Muhammadul Kabir ak Muhammadul Habib Muhammadul Habib ba tey kenn gisul bàmmeelam la mujjee wax ci dundam mooy yaa Latif booba lañ ko gëj a teg bët Muhammadul Habib ña ngi ko denc Aynu Maadi moo jur Seydi Ahmad Amar ña ngi ko denc Kurdaan mu jur Muhammad tagg ci taggin woo xam ne waarit la maanaam ilham mag naan Cheikh anta xubbul maktuumi wal barzaqul maktuumi wa mumiddu rijaali suñu maam Alxaaji Omar Caam nee na Cheikh anta barzaqul baraziqi rijaali mumiddul aqtaabi wa fuxuuli rijaali suñu maam Alxaaji Omar Caam nee na Cheikh antal jawharul barzaqil baraziqi zaaka intihaa'ul barzaqur rijaali suñu maam Alxaaji Omar Caam nee na Cheikh anta zaatu gayru ma'ruufin siwa nabiyyi imaamil kulli suñu maam nee na anta muxfiyun li jamiicil akwaanil anbiyaa'i wal amlaaki siwa rasuuli suñu maam nee na laka maqaamun maktuumun lirrusuli fa kayfa duunahum li ba'di rijaal